day suma bàyyi kii dafay suma soppe waaye di sama xarit ba noppi nekk nag sama conseil kon maa ngi ñaan jullit bu ne ci bâche bi na nga génn ci sa wërsëg mu néew mu bëri addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu teralee ko sëtëm yu tedd yi wolof nee na ku bëgg cere njaboot dangay naxtaan gone te ñoom ñii bu nu kontaanee seen maam Seyduna Muhammad kontaan te bu yónnent bi kontaanee nag sunu affaire baax kon nag na ñëpp génne addiya yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko def rek yàlla boo ko ñàkkati lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna na ko ñëpp génne na ñëpp génne addiya yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu xam nga lu ci yàlla te wa huwa xayrun raziqin yàlla nee na man maa koy remplacer immédiatement yàlla nee na lu waay di joxe te ma tax man yàlla maa koy remplacer immédiatement kon nag na ñëpp joxe ngir jëmmi yónnent bi alayhi salaatu wassalaam bu ko defee nag ñu déglu sëriñ bi incha allah mu joxe kàddu yi. sëriñ bi nee na mi ngi ubbee bismillahi rahmaani rahim di julli ci yónnent bi alayhi salaatu wassalaam di sant sunu wasila di Cheikh Abou Mouhamadul Kunti di nuyu mbooloo mi yëpp di nuyu mbooleem turxa bu rot si ci bâche bi moo xam murit la moo xam tiijaan la moo xam xaadir la moo xam laayeen la moo xam ñaseen la moo xam sunu bokki cene ba mboolem turxari yi nga xamante ni bi ñu ngi ci réew te mag ñi liggéey ci lu baax mag mu ne yàlla am lum la gërëme nga toog di wooteel suñ borom ñu ngi ziar mbooloo yooyu yépp ndax saa su ne dafay am lu am solo lool ñu ji ko yeesalaat mooy jëlee nit ci tariqa yóbbu ko ci tariqa amul lu mu yokkal lislaam bari na ci sax ñoo xam ni danga ko dogloo kóllëre ndax danga fekk la ay maamam gëm ay baayam gëm ko nga ni ko weddil loola ni baaxul sos sa yoonu bopp kon daanaka dogloo nga ko kilifteef ndax kóllëre ga mag ma jàppoon day ñaan yàlla am doomam mu continuer ko wala moom sëtam mu continuer ko te turxa yëpp boo ci jàpp te jëf lañu santaane ëllëg di nga pay suñu borom moo xam ne ki jàpp ci turxa te jëful lañu santaane ñuy jaajëfal association bi waa ASBJ bi taxawal lii doon ay soppe sunu doom sunu xarit di bàyyi bu loolu moom même bu ñu ko waxul sax xam ni ba muy ànd ak ñun ngir kóllëre ànd ak ñun yombul way wi ma way léegi saa yu ma ko way sama yaram daw ndax soññaat la moom xam na li ma wax man xam naa li ma wax ngir lépp sàmm kóllëre ku am kilifaa ngi nii ndax am kilifa moo waral ku mu xool kilifaam tee ko sax da koy gën a téye ngir kilifaam fasanteeg yow kóllëre ba kóllëre googu sax day mujj raw ba nga am ak cheikh bu wala nga ni moom la toll mu yar leen
ñu topp ci ginnaaw xool li mu am lépp tey jii wax naa ko sànq ci kër gi fële bi may waxtaan ak daayira bi ma ni leen cheikh bu dafa jara roy ci mbir lu mu am tey yar ak am taalibe gëm borom Ndiassane moo ko ko may ñoom ñii li ko tàmbalee ci bàyyi bu jàpp ci Ousseynou ba ci ñoom Baye Abdou ñëpp xale yi ci ginnaawam sax te bokk ci daayira bi kenn ku ci ne rek bu la nuyoo nga xam ni ci cheikh bu la jóge parce que nit boo bokkee ci moom wala nga ne ci keppaaram fépp foo nuyoo siiñ war naa feeñ kii fee la jóge te ci loolu moom la leen tënk mbir nag soo ci jàppee li la war lépp nga di ko def waroo tiit waroo ragal ci lépp loo sumb ndax war ngaa xam ni sa yaakaar du tas ñetti pas-pas dama ci wax saa su ne nii lenn lu ci ne jamono jamu tombe ñamu tombeloon def nañ ca la leen war jamono nag day dox lenn lu ci ne am tombe ak tolluwaay ndax dama naan leen maam Kajaali Daabo nga xam ni moo àndoon ak sama maam Cheikh Al Bekkay dem gànnaar ànd jàngi mu nekk ci wetam ñu nekkandoo ba bis ñuy waxtaan mu ni maam Cheikh Al Bekkay dama ñaan yàlla njëkk laa génn àddina nga jullee Cheikh Al Bekkay ni teg di ko xool ba ci yàgg di ko Kajaali bu yàlla deful loolu nag mu ni ko waaye loolooy sama yéene sama bëgg-bëgg kon kooku ànd gi mu àndoon ak sëriñam dëggu na ci moom keroog ba maam Cheikh Al Bekkay làqoo maam Kajaali dani lu may defati ci kaw suuf sama sëriñ sama xarit mu ngi ci biir suuf man Kajaali lu ma fi yàllay bàyyi nga xool góor gi Malle Kayta mook suñu maam di waaju sëriñ Abdou mi di maamu Baay bu ñëpp xam nañu ñu toppe woon Alaaji Mamadou Kunta Alaaji Mamadou départ ci gaar fàtte cartable bi mu yor ci gaar ànd ak góor gi Malle saxaar bi daw ba sori lool te booba xiir na ndax départ na lu yàgg maam Mamadou xel mi dem ci cartable bi mu tourné ni ko Malle mu ni ko Kunta mu ni ko cartable bi fàtte nañu ko mu ni ko Kunta jox ma ndigal ma jëli ko te saxaar gaa ngi daw mu ni ko sëggal mu sëgg mu teg loxo bi ci bopp bi tifli li muy tifli góor gi Malle pousse verre bi daal di xalangu ci biti ñi ci biir dañ ñëwoon du jóg mu jug di daw ñu ni tàngooree ko jàpp bu taxawee dina daal mu daw ba ci gaar bi jël cartable bi taxaw xaar beneen saxaar dugg ci ñëw indil ko maam Mamadou góor gi Jibi Camara dafa nekk ci Tiwaawan xëy jaan matt ko suñu maam Serigne Abdou Kunta mu nga ca Njaasaan mu jël loxo bi teg ko fi ko jaan ji matt naan sama sëriñ bu tedd Serigne Abdou Kunta du seetaan mukk jaan ji di ma yóbbu yomal xiyam Serigne Abdou ni tëll génne ci néeg fekk taalibe yi toog mu ne jóg leen man leen nga Tiwaawan jaan ko mat mu may yuuxu sama tur wi wàcce naa ko
dem leen dalal xelam ndeysaan kon mënu leen a liggéey li ngeen liggéey ci kër gi te liggéey bi ngeen di liggéey dara du ko solo ki toog néegam di zikkar ak yéen ñi ne ci tànt bi bariwul lu leen wutale ndax kàllaama laa ilaha illallah ngeen di yëkkati te laa ilaha illallah mooy takk sëy mooy tudd doom mooy yóbbu ku génn àddina laa ilaha illallah moom nga mën a jàpp aras di jaayu kursi di jaayu te da ngeen koy fanaanoo di ci ñàkk ba fajar jot kon képp koo xamante ni yàlla xiir na ko bu leen di jox alalam na sant yàlla yàlla du liggéeyloo jëmm ju mu narta fay kon bu ngeen nekkee ay ndaw yàlla xiir leen ngeen mënoon a forme fans club bu leneen yàlla xiir leen ngeen formé ko ci fans club bu kuy xëy ci toolu sunu borom di ci bay suba ba ngoon jot ne leen biir ni kooku mooy denc boo xamante ni bi ëllëg di nga ko fay ndax am na ñoo xam ni buñ ne mbirum suñu borom mënuñu ci lu weesu ñaar téeméer bu dee xumbal wala muy sabar wala muy lamb ñu def ci million parce que yàlla soxlawul la ñu yor kat bari na koy mere ci ñàkk a jox du coobare yàlla soxlawul mu jox la kon bu mbooloo mi taxawalee lii ànd ak daayira bi seen wareef la ñu def suñu diggante ak yow lu ñu jëf lu ne rek ni ma leen ko waxee ñun lañ ko jëfal ndax asgor du fàkk jëf du jàpp bàyyi du xam fàtte ñett yi ku mu newul ci yow kuñ lay jiiñ ngor ña la ko jiiñ ñoo la sopp rek waaye amoo ngor te loolu la ñu àndee ndax dama naan juróom ku mu nekk ci yow ak doom yi koo mënti doon doo sànq ku mu dañ ci yow ak doom yi koo mënti doon sànq kuy xeeb nit doo doon sànq képp kuy xeeb nit doo doon sànq kuy yàq deru nit doo doon sànq kuy fakkastal ndaw lu jub di góorgóorlu ci wàllu àddunaam wala ci wàllu yàlla nga di ko fakkastal yoru ji koy sànq kuy seede loo fekkewu yoru ji koy sànq kuy dëggal lu dul dëgg yoru ji koy sànq mag mu baax ni ma boo jaaxlee na nga doxe xel waaye boo tiitee doxel fit boo ñàkkee doxel doylu ndax jamono ji ñu toll ku amul fit dañ lay xoqtal boo ñàkkee fayda dañ lay yab boo amul xam-xam dañ lay nax boo doyluwul dañ lay jënd te doomu aadama pour ngoram mat faaw mu gëm wërsëg ndax wërsëg la yàlla njëkk bind dee waaye dee la njëkk bind dund nee na ni leen dee di dàqe suba bu ne ngeen di daw te dina leen jàpp rey leen nee na wërsëg yi noonu laa ko bindee même bu ngeen ko dee daw dina leen dàq ba jot leen ngeen jariñoo ma soog leen a rey kon nit bu gëmul wërsëg bëggee da koy dugg te bëggee du mat ngor mat bis kuy calculer doo ko taxaw bu ma defee lii
est-ce que suba dinaa ko amaat doo ko def moo tax bis yombul moo tax bu ñu ñëwee gis bis bi mais bu ñu nee say soppe la dañu koy mën a gëm te dañu koy mën a nangu jataay bi mënu ñëwoon muy ñun ak ñoom dong mën nañ fee toog ba keroog nga nuy yeewi ndax lii dara dàqu wax naa ko léegi bëgg ak cofeel kenn mënu ko fay ci doomu aadama am na loo xam ne nag dalul ndax léeg-léeg nit boo ko joxee lu mu mérité wul boppam la lay fay waaye léegi nga jox nit lu mu mérité bu tourné xool lu mu la fay lu dul boppam rek dana des na kon yëg gii am sama diggante ak ñoom dëgg la te ñu ngi leen di encouragé parce que ñoom ñii kat lu leen nit defal na nga xam ni Cheikh Bou Kounta gis na ko te Cheikh Bou Kounta bu ko gisee maam dina ko gis maam bu ko gisee yàlla dina ko gis ñu delluwaat nag fonkat waajur yi mënumaa wax ba mu jeex te duma tënk foofu ndax toujours boo dundee doom ak waajur di nga bëgg ñëpp jariñu ci côté boobu ndax bari na ñoo xam ne lu nu yor sëriñ si lekk ko ñu naan dañ maa liggéey dañ maa cati ak ki waajur a leen jàpp te dara waralu ko lu dul nafsu àdduna takk nga soxna indi nga ko seen kër yàlla dogal na du jigéen ju ñu taamu ndax ci koom baaxul ndax jigéen juy sikkal sa ndey rek du jigéen ju baax ndax jikko ji ne ci yow say waajur ñoo ko def ci yow kon yow bu la mënee digérer bañ a digérer say waajur jikko ma baaxul te it soxna yi bari na ci ñoo xamante ni maa ngi koy wax fële sànq danoo sonn ndax bu ñuy sëy ñi ci bay lalu sëmiye yi moo amoon mooy lalu weñ yi amoon ñeenti tànk yi te grillage bi ne ci kaw jamono yooyu pajaasa am mag ñu bari ci lañu jaar di ko muñ ngir bis dina ñëw sama doom mag ma tëdd ci mat laa ak lal yi xew ci jamono léeg-léeg yàlla nattoo leen góor gu nay dina am mais du joxe yenn saay mu nattoo leen góor gu mën a xaste yenn saay mu nattoo leen góor gu mën a saaga yenn saay mu nattoo góor guy dóor yenn saay mu nattoo góor gu siis waaye loolu lépp dañu koy muñ lu waral ñu di ko muñ sama njaboot kii ma bu nu màggee yàlla fay ma ci nga nekkee noonu ba bis jot sa doom takk jabar nga ni sant naa yàlla yàllaa ngi tàmbalee fay xale bi ñëw bu guddi jotee mu ni ko saay daa bari wax kër gi kenn mënu fee dal sa yaay daa siis sa yaay bëgguma gis sa yaay nangam di la man mane ba nga ne ko nañ luyee ngeen ànd dem luyee mu ne la ci laa lay mën a toppatoo di ñooñu ginaar ngeen di reer sa yaay jëla juróom nga xam ni dund na guddi yoo xam ni bu ko doom fàttali ko du abandonné waajur mukk ndax yaa ngi nekk liir guddi gi ngay jooy sa papa nekk ku compliqué wala ku naqari de génn la xale bi damay tere nelaw
ndax suba damay liggéey mu génn ci lëndëm gi di baaganteeg yow boo tëyee nelaw bu dellusee weenam la lay seetal la mu reeral nga nàmp ko moom mu fanaane xiif yow nga sul ngir nga mën a nopp bu sama baay taxawoon sama yaay booy ma bàyyi ko ñëw ci yow